ay natt loolu ngeen waroon a daal waaye bu dee yàq mu mel ne daa jàkkaarloo ki nga xam ne nii moo tuumalaat daal ne law laa jaabu alayhi bi arba'ati shuhada lu la dee indi ñeenti seede yu fekk noonu mu mel ne kooka daa kat mu ne ko fa islam yaa dul shuhada foofu laay ka ibdal laay ubul kaasiba su fekkee andi woo ñeenti seede yu ko gisatoo kon dañ li nga wax bi ko mën a jàpp daal di delluwaat ci mbooloo bi nga xam ne nii dafay mel ne ñoo ciy wax mu dellu waxaat ne wala laa istami'tumuuhu qultum maa yakuunu lanaa an natakallama fiihaa haazaa buhtaanun aziim ne leen li ngeen waroon daal bi ngeen ko déggee ngeen ne nii duñ ci wax lii ay caaxaan mu mel ne ci jamono yii buñ ko doon nattale di ko contextualiser dañ koy comparer ak plateau télévision yi ak WhatsApp yeeg ak audio yeeg vidéo yeeg live yi su fekkee man nañ ko comparer loolu parce que bu njëkk loolu amul mais dañ daan toog ci mbedd yi di ko wax yàlla daal ne istalaqawnahu bi alsinatikum li ngeen di jokk jolaate ci seen làmmiñ wa taquluuna bi afwaahikum di ko wax ci seen i gémmiñ maa laysa lakum bi ilmun te dara leeru leen ci wa tahsibuunahu hayyinan ngeen jàpp ne loolu lu yomb la lu simple la boobu wa inda llaahi aziim loolu lu màgg la ci yàlla kon ñi koy def nañ ko bàyyi kenn du chargé su ma ko junee suñu borom daal di wax ne wala laa istami'tumuuhu qultum maa yakuunu lanaa an natakallama bi haazaa subhaanaka haazaa buhtaanun aziim li ngeen waroon a def yéen ñi toog ci plateau yi yéen ñi yor live yi yéen ñi yor WhatsApp yi yéen ñi yor laneen di propager nee na la leen waroon mooy ngeen ne lii duñ ci wax ndax lii caaxaan la mu mel ne dafa jàkkaarloo ñi nga xam ne nii ñoo ko def ñoo ko tëgg mu ne leen ya'izukumullahu an ta'uudu li mislihi abadan in kuntum mu'minin su fekkee ay jullit ngeen maa ngi leen di avertir ngeen dellu gannaaw lu mel nii bañ leen dalal daal di wax ak mbooloo mépp ne inna llaziina yuhibbuuna an tasiiha al-faahishatu fi llaziina aamanu lahum adaabun aliimun fi dunya wal aaxirati wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun ñi nga xam ne lii seen bëgg-bëgg mooy di tasaare ay ñaawteef fi jullit loola day nee na ku koy def mbugal mu metti mi ngi lay xaar fii ci àdduna bala nga faatu ak boo faatoo àllaaxira ndax yàlla dafa xam loo xam ne lii yéen xamu leen mu mel ne kon dara du génn foofu daal di ñëw ci àttekat yi mu seet andi justice nga xam ne lu am solo dañuy wax ne aaya wii di inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum bihi la'allakum tadhakkarun ya'izukum bihi la'allakum tadhakkarun dañuy borom xam-xam yi dañuy wax ne aaya wii moo boole mbooleem li yàlla digle ak mbooleem li yàlla tere ndax daal di adl jiital ko daal di mujjee al baxyu te baxyu mooy contraire u adl bu mu ca tofal lam ca tofal mooy ihsaan ak itaatul qurba boole mooy lépp lu baax waaye yan na nahyu anil fahshaa'i wal munkar boole maanaam al baxyu mooy injustice jéggi dayu ci tooña loolu moo boole lépp lu ko mu mel ni ñëpp itam boo ko boolee day duggaat ci biir àdduna nga xam ne àdduna mooy justice bu amee baax lépp bu baax bu boolee lépp bon la waaye yàlla jeexale ko ci wallahu ya'lam yàlla jeexale ko ci ya'izukum bihi la'allakum tadhakkarun yàlla kat mi ngi leen di avertir ngir ngeen dellu si seen xel dañ bàyyi xel bu baax ci lii aay wi li mujjee ya'izukum bihi yàlla mi ngi leen di avertir lu tax mu leen di avertir la'allakum tadhakkarun ngir ngeen dellu si seen xel fàttaliku lii mu ne wax ñi ngi tudd ay seede yuy seede di tudd ay juge yu war a juger ñu naan juge bi daa bañ kii ba defal ko lii wala daa bëgg kii ba defal ko lii ci itam yàlla dafa andi aaya alquran mu ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi nga xam ne yéen a nekk yéen a gëm yàlla gëm yonente yi gëm malaayika yi gëm téere yi